xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Tine di njiitalu kuréel bi ñu dippee African Zoom Center yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko fësaloon daal di koy jëmale ci justice sénégalaise ci li ni mel kii di Ousmane Sonko dafa xamaloon sénégalais yi que ne donte waa parti bii di Pastef ñoo nekk ci pouvoir bi waaye ba tey justice su réewu Sénégal baaxul ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon di ko daan xeex ñoom ñoo continuer daal di fay nekk ne ngir li ni mel daal di changer nag dañoo war a daal di raxas justice su réewu sénégalais daal di jël ñi nga xam ne dañ koo bañ moom personnellement te loolee moom moo sabab ba tey topp ñu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi luubaloon alalu askan wi waaye tamit topp ñi nga xam ne ñoom ñoo boomoon askanu réewu Sénégal waaye ñu wëlbatiku di topp ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom di leen di tëj ne loolee bu amee daa fekk ne raxasuguñ ba tey justice su réewu Sénégal ginnaaw nag bu premier ministre bii di Ousmane Sonko fësalee kàddu yooyu kii di Alioune Tine ne lu leer ba am moom mooy que ne Ousmane Sonko lu muy attaqué ñi nga xam ne ànduñoo ak moom wala bokkuñ ay idée dafa bëri lool te ne loolee day posé ak problème jëmale ko ci problème de reconnaissance waaye tamit jëmale ko ci problème de séparation des pouvoirs ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne pouvoir judiciaire pouvoir la bu koy spécifique bu war a daal di doxee normalement boo xam ne pouvoir exécutif waru koo daal di faqastal ne nag kii di Ousmane Sonko war naa bàyyi lu muy dal ci justice su réewu Sénégal ndax ne justice su réewu Sénégal du ci ndigalam du ci ndigalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la war a doxee waaye ci ndigalu Sénégal yi la war a daal di doxee ndax ne pouvoir boobee pouvoir la bu indépendant bu bokkul ak pouvoir exécutif. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.